kon lu fi am yokk-yokk yi benn waay bu ko ci moom ne ko dama lay ñoo tax ba mu yàgg mu ne ko damay laaj ñaata bàkkaar ñaata xeetu bàkkaar moo am Cheikh Moussa Cissé mu ne ko bàkkaar amul ay xeet benn bàkkaar moo am alquran ba alquran jeex benn bàkkaar la benn sobe du sobe di lii sobe la lee sobe la lii sobe la alquran wax ko alquran li wax sobe dañoo wax innamal mushrikuuna najasun ñi réere yàlla ñooy sobe amaatu baat sobe bu ñëw ci alquran léegi dafa doy waar alquran nag dafa waxee lu bëree bëree bëri wala góor yàlla yi ku leen di sargal yow bëgg ñuy wax ni ñam wax mais ay ku ne nopp moom dañ noppee gis yàlla moom dëkkatoo si dëkk daal di gis yàlla moom boo tëral moom dëkkatoo ku ñëw fii nga woo joxe la nga woo partagé sëy sëy dox man nga woo joxe loxo moom dañ lay jëlee dëkk yi génn waaye doy na waaw yow daal di doy moom maa ngi léeg-léeg lu dul damay déliré sa waxtaan ci ay déliré rek nii wala kàlla waaye góor yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm def leen itte bu kawe daal waaw wala kàlla soo defee ma indi benn histoire bu ndaw rek histoire laay indi mooy pour ngeen gën a xam nga kii bi ñu indil yàq maanaam prix bi li mu yëngu sax dañu gën a gëm mais dafay li mu yëngatoo sax doy na dama faral benn waay mu ne mi ngi bokk ci maa ngi koy wax sànq chimique xaw ma chimique est-ce que chimique sax chimique ah nee na ñoom si ay chef ande jóg lañ man gis naa ay góor yàlla yu bokk seen yu bokk boo xalaatee seen daan mu bokk gis naa góor bokk mais seen daan ci la bokk moo leen doon posé ay questions bi ñu yokk cër normal mais gis naa si ay taalibe du ma tudd seen cër ñeneen ci daal bi ñu ngi cee ñu xam yàlla voilà te ñoom yu ñàkk fay la ñu wax ay yonent bi ay dañu war a topp suñu maam yi suñu diine maam yi dañu war a topp suñu ay seen diine lañ am alaa ñu dañu indi seen diine bëgg ñu ko imposé ñun suñu diine maam yi la ñu topp gars yi dee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñuul ñëpp jaam la leen defoon yonent bi def jaam ku ñuul mos a tekki yonent bi à l'âge de 6 ans Khadija 6 ans la ko jël 9 ans du ma sa wax suñu mbokku ibaad dañu koy wax ñoom moo tax dafa doy waar loolu c'est insulter le prophète sallallahu alayhi wa sallam si saa yor rek yonent bi 6 ans la jël soxna 9 ans mu egg ci moom te ñoo koy wax di ko jàngale nii bokk loolu beneen mbir la ñàkk a dégg diine la rek. su may mbokk dafay laaj li nga wax ñuy toog di waxtaan di dimbalante dëkk bi loolu moo ñu fi indi dimbalante boobu ñu nga defee dañ am ci foo xam ne dañ fay toog li Cheikh Moussa bëggoon si ñun ñu def ko sinon dañuy yalwaan di tuur rek di yalwaan di tuur rek di wëndeelu rek comme nitu Moussa ay ñun wëndeeloo ci garab ga 40 ans doon fa def 40 jours pour am la terre promise ba mu jur lii yëpp fa tabarakallah ma ne ko yow yaa ngi dafa ñuuloon loo ko ma xam ne mi ngay wax mais dafa xeeb ku ñuul ma ko dafa ñuuloon loolu moom man maa seeg la bi nga ma si giraay mu ne ma lu yéen ci ñuuloon loolu kuy maama yeneen bi Ibrahima ñaari doom la am Ismaïl ak Issa
am na ñuy werante ne Isaak lañ tabaskee am na ñuy wax ne Ismaïl la mais Isaak nag dafa ëpp tur ndax moo jur hébreu yëpp ak yeneen yi mais yonent Yàlla Ismaïl Yàlla dafa wax rek ba demee ci Bible wala yeneen téere dinaa la may descendance bu rëy mais comme ni koy siiwee Ismaïla fu mu foo ko déggee fu mu doon sax mais kuy ndeyam ku yaayam Ajar du Ajar Ajar lu mu doonoon Mbindaan doon ku ñuul Mbindaan déedéet Ajar bi ñu jógee Éthiopie Ajar bi Éthiopie la jógee Ajar bi muy ñëw ci yonent bi dafa indaaloon fan yàlla ku ñuul la waaw bu nekkee jaam ba yore d'accord jaam la waaw bu nekkee soxna mu am doom nga doon wala du doon Ismaïla doon moo tax mbir mi dafa sew yeneen yàlla Muhammad bët yi per bët bi ñi jàng na yow mais per bët bi dafa ñuuloon karaw bi dafa ñuuloon mais ñu daal di doon melax ko woon de dafa ñuuloon kon ñuul moo tax ñu naan xeesul ñuulul dafa nekk ci li saagri ba baax bi mais bët li ëpp doole ci moom dafa ñuuloon mi përe bët te përe bët xam nga lu mu doon bët përe bët lan lay jàngale ci nit ak karaw mi ngi lay jàngal la spiritualité karaw mi ngi lay jàngal la spiritualité ngir ni boo lee jàkk karawam rek xam ko mooy karaw wala kawar karaw wala kawar mu xool waa ji moom yàgg mu def ngandam leer mais waa ji moom borom xam-xam la sa waa jaan commencé leer la yaa ngi commencé kon karaw mi ngi day jàngale la spiritualité moo tax dañ ciy wax ñu ngi ciy wax dégg naa benn waay benn mooy indien boobu di ferankolaay nii ci di lay wane ci indal muy ferankolaay nii di wax xam-xam ku yàlla may tur bi laay fàtte ko man nan ku am xam-xam la sa tur bi weex nii mu ne nit bu watoo dafay ñàkk puissance te pourtant soxna yooyu nga doon wax am na koo fàtte woo ko sax mënoo lim ñëpp ndax ñoom ñëpp la Yunus bi ñu ko bëggee créer lu ñu wax soxnaa nañ dem mu dindi njëriñ mu wat ko mu perdre puissance am kon karaw kon mbir la de lay mbir tey mbir waaw bët xam lu muy jàngale xarañ la sagesse xarañteef bët macha allah ak leer. tabarakallah moo tax mbir mu doy waar la rek. ma ne ko yow yaa déggul rek mu ne ma déedéet seen diine li ñu bëgg a jàngal ma ne ko déedéet mosu ñoo topp Mouhamed mosul topp diine maam ñu ne noonu dañu indi culture arabe dañu war a am suñu diine bopp topp suñ cosaanu maam yi ma ne effectivement nangu naa loolu mu ne ko nangu naa ne ko dañoo topp suñ cosaanu maam mu ne waaw la terre mère mais indi nga si beneen dégg mais solo fi nga nekkoon macha allah la terre mère qui nous protège qui nous nourrit waaye loolu dëgg la dañoo war a topp suñu cosaanu maam yi mooy lan mooy reen yee xool toogal moom yàlla sa bul feebar bu la dina jot la nga bu la ko demal si rek nga fa jaay ma ñetti reen mu doog a ñetti reen nga baxal naan tool rek dafa naan da ngay wér li gudd fa wallaahi wallaahi loolu mooy topp suñu cosaanu maam yi di ku nekk suuf si nga juddoo fa nga yaroo foofu lay ma nga la lay fayal nga waaw am déet moo am mais ci cosaanu maam yi si nag ban cosaanu maam la non non suñu
cosaan c'est l'esprit de Dieu qui planait ñoom loolu lañ doon wër ñu ne loolu suñu maam yi kii xamit yooyu xam nañu yàlla xam nañu safara xam nañu àjjana xam nañu comment ni nga waxee transfiguration xam ni nga waxee tajali yi théophanie yi xam nañ ko xam nañu beneen bi mu tudd théophanie ak lan comment am na beneen mot waxi fàtte musulman naa la wax waxuma épiphanie la mais yëpp ay xeer la xam nañ dajal yàq da ngay ñëw Casamance bois sacré ñëw leen sama maam yi nii nga ñëw si lébu yi sama maam yi lébu yi bari ñëw leen sa maam yi nii suñu maam yi sax la ñu wax nga dem séeréer ñu ne la suñu maam yi ñoom xam nañ ne ruu bu fi jógee demul fenn moo tax kii kàcc fii dafa déggul alxuraan waaye xamul ne alxuraan saa yu jàngalee bindam waxul téere bii saa yu jàngalee nag xala wax waaye xalan mais yàlla deret lay wax deret dox ci wax moom kooku tontu ko dafa néew yàlla bind moo tax saa boobu dafa yéeme de xalaxa man na cee wax ba mu jee xalaxa ikra jàngal ikra xamal ñaari ikra mbind ikra xam boo xam ne na bu wëtu la dañ koy solo naan bébaroon daal dëkkam bii ngeen gi dëkk tabaarkalla ay wallaay jërëjëf Gueye Ndioro ma la Mamadou Fodé Ba da ko waxoon fii la ko waxoon soto bii mu ne dëkk bu dul Touba gënul sama dëkk bi waaw leer nañ war ma waay war ma rek waaw yàlla nañ fi yàgg te wér waa kër Cheikh Moussa Seye Sayir njabootu Sayiram yaa ngi fi yàgg te wér siyaare xalifa bi siyaare Cheikh Souleymane siyaare mbooleem suñu kilifa yi fi nekk ndax ñun taalibe dong la ñu ñëw di sant waaye di bëggee nag mbooleem góor yàlla boo xam ne def nga te teew waaye xalaat bi gis nga xalaat boobu yàlla moo bind nee lu mu bind moo la nit nga fu bindee nit mu ne ci xalima la ana xalima yàlla bi mu ne leen dere waaye doxal yow nag bu dee xalima bi daa nekk feneen xalima yàlla dafa nekk feneen nga bëgg ko génne fii man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu xoolal waxi xale quoi te loolu ki xale ay téere bi umul kitaab ndey téere la ñu wax ndey téere yàlla ndey téere yi la wax moo tax téere bi sama mbokk doy na waar maanaam waxtu yi day laay waxtu yi omadaataan lépp macha allah tubaarkal waaw bu doon dañ ko jox jiw kii na ko daf koo jël sokk ko dindi beesit bi togg ko tegal ko gaa yi cere defar ñeex mu baax sànq bi léegi mi ngi yokk cere dool ñeex macha allah ba tax na mën a ko suñu culture ñoom mosuñu topp seen culture yeneen jaamu ma xam ne doo fekk ay maamam di jaamu xërëm mais gis nga dañ doon jaamu l'âme de Dieu moo ci génnoon l'esprit de Dieu moo ci génnoon mooy li booy boobu waaye bu ma turam sax dama tudd tur dama xam ko du sama tur dama jox sa ko de damay ñaan daw bi rek ay ndeysaan ma doon ci kaw kenn war yàlla xam na macha allah barki Cheikh Assane Diouf xanaa toog ginaar boof la jox la sama tàngoor nga mën a jëriñ rek yàlla xam na loolu yàlla
kon sant yàlla daal ak gërëm bu wér. macha allah. gis nga ñoom bois sacré bi dama xaw def nañu maa yow Kafountine la ñuy wax di wax si bois sacré bi ba seen kilifa yi yónnee ne wax leen nag nañu bàyyi suñu xàmb yi mais la ngay xool si maanaam dina leen wax ñu seen xàmb yi dañ ne leen ñëw leen ñu wan leen seen garab yi seen xàmb yi yàlla war ñu leen ko feneen seen xàmb yi yàlla yow nga ne yàlla kenn du ko gis fii feneen li ñu war a te Moussa bi muy gis garab bi muy gis yàlla garab moo na ko xëy inna nii ana allahu man mii garab gi man maa yàlla mu nag beneen mbir la boo xam ne dañoo nocc leer gi dañ nocc mais c'est l'esprit de Dieu ku yàlla mos a yónni l'esprit de Dieu mooy su cosaan l'esprit de Dieu mooy suñu cosaan mais pas suuf si lii moo cosaanu jëmm ji mais xel mu sell xel mi esprit de Dieu la doon wër l'esprit de Dieu qui planait partout maanaam xamit yi dañoo doy wax dañoo naan ni ñuy waxee safara ni lii mooy safara lii mooy safara moom la alxuraan ko lii mooy àjjana moom la li mu wax lii saa yu waay wax lañ ñuy wax loolu lañ ñuy wax mais esprit yi moo ci génn lépp yi loolu la ñuy jaamu fu ñu fekk ne lépp dina yàlla suñu maa ñi loolu la ñuy jaamu lépp yàlla ñoom tamit loolu la ñuy jaamu léegi nag loolu la ñu wax ne ñoom ay tedd lañu ñii ne ay nangam lañu ci lañ defalu ne nag ne loolu la ñu war a toog ndax araab yi loolu la ñu indi seen diine benn diine du alxuraan du arab benn alxuraan du arab ñun alxuraan du arab yàlla la dëgg la loolu beneen mbir la mais lu nekk a tegtal la góor daal dégg nañ ko déggaat ko du ma ci appesantir parce que tubaarkàlla la ah ay arab lañ topp déedéet topp ñaar arab ma doon mbir mi sant gërëm de jaa ngeen jëf gërëm de waaw tubaarkàlla waaw yéen tubaarkàlla waxtaan bi am na solo lool te mooy dëgg du ma si bëgg a wax foofu puus nag parce que essence man laay wax mais li Cheikh Moussa woote dañ ko xam te téye ko te tàllal ko bañ koy jéem a duñ seen kenn du fawee seen wax si saayir ak si baatin soo ko déggul déggoo tasawuf moom la yonent bi njëkk a woote wallaahi lu mu laalul si xeer bi noonu lu mu fi laal daa dem si xeer rek toog di nëbbatu lu mu fa def méditation lu mu doon tudd bi mu la daan tuddal lu tuddal sa turu borom lan la woon moo tax foofu ñu toog waxtaan ndax ma joxe lu rëy mais li mu joxe di bëri dégluñu ko ndax dañoo dégg dugub bi rek dugub ji lañ jël rek lekk noonu mbokk te dañ ko doon jël dañ koy jiw bu màgg am si comme li Cheikh def ñoom yaa am sax góor yàlla yi fa tabarakallah ma ne ko déedéet yonent Yàlla Muhammad fekk na fi ay maamam fekk na Màkka ñuy jaamu xërëm moo ne leen julli taxawal seen yàlla yooyu mënoon na lu ne jaamu ñu dañ naan suñu yàlla yi boo demee si njoolaay dañ naan suñu yàlla yi te dañuy séeréer ñu ne pangol yi yàlla ak pangol yi la ma seen xam ne li may wax kilifa la ci woon ñu ne fi ñëpp waroon na toog foofu kon ñoom xam nañu li nga xam lañu xam loolu la ceeb bay wax nag dañ koy indiwaat ndax ñoom li seen maam jàng la waruñu beneen yàlla parce que nature mooy yàlla effectivement yàlla moo ko wax huwa al-awwal wal-aaxir was-zaahir awwal mooy amul fu mu mooy awwal ak aaxir mooy awwal mooy aaxir ak ana tara mooy awal mooy aaxir ana temps mooy saayir mooy baatin ana espace man affaire bu sew la bu sew a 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 sew maanaam waa ji Cheikh Tidiane dafa na dafirtu dafkatan min xadrati xëy bi
fa saara awali aaxiri wa aaxiri awali lu muy tegal sax annaa huwa wa huwa annaa wa jusli kulli i wa kulli arab yi laa dul mën a wax alxuraan du arab alxuraan nëbbuwatu la nëbbuwatu mooy lu ñuy soloo dañ koy soloo xad jaakum minallaahi nuurun wal kitaabul mubiin dikkal nga leen ci yàlla nuurul leer nga wax nag dañu dindi ci wallaay moo tax mu génn lépp war ko gars yi mais mënuñu ko yëg mënuñu ko comprendre moo tax ku ma sa ñëw leeroo nga fa ngay wër moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk gars yi di jaamu xërëm moo leen déedéet du lii kon tey diine maa ma topp lan moo diine maa bu doon diine maa ma topp tey bu leen fekkee ñuy jaamu laa tegu saak laa teg ñooñu ak manaat day ñëw topp loolu bu doon Ibrahima mooy maamam te moom diine maa Ibrahima la topp Ibrahima diine maa moo toppoon du fekk bàyyam muy jaamu mu jël gor ko jël sëriñ bi def ko kon ñun amuñu diine arab déedéet l'esprit de Dieu qui planait la ñu doon toppoon esprit boobu ñun moom la ñu topp moom la ñu fii ñu waxtaan maag waa ji di waxtaan ci loolu di waxtaan ci loolu di waxtaan ci loolu mu xaw a jaxasoo mu ne ma nag xaajara jaam la ma la ko déet xaajara étude bi nga koy jógee wallaahi bi muy ñëw di gis ak yeneen yi mat ñu koy may boobu dafa indaale xam yàlla Éthiopie ñëpp xam nañ ne fa la xam yàlla nekk yonent yàlla Souleymane ba ci Haïlé Sélassié c'est le 225e petit-fils arrière-petit-fils du roi Salomon moo tax gars yi dañuy wax jaar ñoom gars yi wax jaar yi kambat dañuy dellu suñu suuf dañuy dellu Africa mais Africa bi dellu ñoom tamit maasa laan ah ana professeur bi ça va noonu la maa ngi leen di ñëw laa teel ne mooy naan noonu la dafa demoon ba léegi mën naa ko waaw fii moom baat tuuti maa de waaw prononciation maa leen ay baat tuuti maa de leen la la ngeen wax mais ba tey du foofu du suuf si mooy l'esprit de Dieu qui plane moom la doon wër ñoo na ALC Jah ñoo na nag Jah is love Jah love Jah love Jah mooy la parce que beneen mbir la moo tax beneen mbir la bu ñu demee nag ba loolu rocceeku xërëm ma fay des xërëm dafa ma fay des ñoom nag ñu ne nañu jaamu xërëm yooyu loolu la ñu wax de xam nañ ne safara xam nañ ne àjjana mais li leen manqué mooy discernement mooy li ma doon wax côté émotion boobu dafa doy waar mooy man nañ daal ku nekk la beneen bi ñu ne ma 6 ans la jël yonent yàlla ibaad bi sama bopp ibaad bi ko dañ ñooñu dañu comprendre diine parce que diine fi mu jógee moo sori de gis nga am na loo xam ne ci alxuraan waxi yàlla la mais du lépp waxi yàlla la am na ko koy wax am na fan yii am na ñu koy wax ñu leen di diine mais lépp waxi yàlla am na ko ne nekk am na loo xam ne waxi ñeneen la ñuy wax ci biir ñeneen ñooy wax moom la sa waay mooy nga xam ne wax waxi yàlla sax yow lu nekk mën a waxi yàlla am na loo xam ne culture arabe la comme muuru yi ñuy wax ni yàgg naa nekk culture arabe moo tax ñu ngi ciy wax moo tax ñoom dañu xamul l'essence moo tax Cheikh Moussa bi ñu ko laajee benn bàkkaar non Cheikh Moussa moo doy waar moo tax su ma déggee gars yi naan non Cheikh Moussa mësul nuyu jigéen man de toog naa ak sama soxna Fatou Maroon juróom-ñaari nit ñu seet si woon Cheikh Moussa Cissé fii ci la bokk mu ne Cheikh Moussa ñu ne ma jàpp la ko nii jàpp la ko moo tax mooy dëkk si kër gi soxna Fatou Maroon yàlla yokk kër gi su ma fi nekk moo tax doomu Cheikh Moussa ma ko joxoon jibi Cheikh jibi yàlla yokk leer wallaahi Cheikh Moussa leen boole moo tax nañu bàyyi kanam gi nañu wax li ñu daan da wax boobu boobu dafa amoon ful la xam ne mu woote mais bu ko rey makaam bu rey de day yéeg
ndaan na waxam dafa doy waar de waaw doy na waar loolu moom mënuma ci avancé dara mais fa tabarakallah li ma wax la rek gis nga musulman yi gis nga lu bari lu ñu tuumaal Serigne Touba lu bari lu ñu waxal Serigne Touba ñun li ñu gëmoon bi ñu nekk ay murid li ñu gëmoon ku wax juróom-ñaari ba tey murid la gëm ku wax lii boo dee dem àjjana Serigne Touba nee na lii ku def lu bari ñu koy tuumaal bi nga dem ba gindeeku nga xam ne lu bari ay fen la lu bari lu doon teemal Cheikh Tidiane day dem ba gindeeku nga xam ne lu bari ay fen la lu bari ñu koy tiiral tuumaal yi ñu koy yonante yàlla Muhammad boo demee ba gindeeku li nga wax la da ngay xam ne da ngay am discernement xam ne lii dëgg la lii dëgg da ngay rus sax wallaay discernement nga am discernement mooy loolu mooy furxaan da ngay xam ne lii dëgg la lii dëgg jarul da ngay xam démb toog ci tey lu bari gars yi bi leen doon duggee si seen biir nii di bind hadiis yonent bi saboote ma tax affaire saboote yonent bi 6 ans la jël Aïcha 8 ans 9 ans la ko 6 ans la ko takk 9 ans la egg ci moom mais loolu bu ñu ko waxee jullit c'est faux amul juif yi ñoo ko bind bari na si ay xadis yoo xam ne dem nañ ne dañ ne laal xadis bi wér na xadis bi wérul xadis bi wér na xadis bi wérul mbir mu doy waar ndax du fi xaj waaye sinon natt ko ci alxuraan xam ne wérul macha allah mais à l'âge de 16 ans la ñu ko may à l'âge de 18 ans la ko jël 6 ans 9 ans c'est faux de yàlla xam na ma ne sama mbokku ibaadu bi ngay wax ne ay ibaadu la di ko wax carrément ne yonent bi 6 ans di ko baax ko mais loolu dafa doy waar loolu moo doon pédophilie c'est insulter le prophète si xamuñu fu yàlla féete waruñu sax wax ñi warul ta wax ñoo nekk ci télé bi di wax nekk ci rajo di wax moo tax lu bari réer moo tax xam-xam bi soo amul nëbbu wootu soo amul li ñu Cheikh Moussa indi waxuma wax ji rek mais li Cheikh Moussa doon wax yëg gi noo koy amee lu ñu leen di ay ne la yow lii mooy Ndiaga Ndiaye daa taxaw benn waay di waxtaan ak moom nga xam di ko dugg waay di ko ay man ne Cheikh Ndiaga yow moom day kii nga gis seen waa moom yëpp na kii leen de moom de seen xam-xam bi yëpp génne na ko lan na leen Ndiaga na ko xaw ma lan la leen tari ko daanaka yor na seen xam-xam bi yëpp moom kat génn na lépp de lii mooy Allah te Cheikh Moussa ne bi ñu ko tegoon bi ñu ko yoroon sàkke bi sax ñu ko gis lu tax wallaay l'esprit wallaay esprit bi kooku seenuñu sax esprit bi moom la gars yi doon topp na booba cosaan seenuñu sax toorkalla booba cosaan booba cosaan mais cosaan bi suuf bi xam na ngay dem moom lañ war a topp cosaan bi mooy lañ doon xool si garab bi mën a taxaw garab bi fi daal garab bi taxaw naa inna ni ana Allah wallaahi garab bi taxaw naa alay man a yàlla garab bi Cheikh Fall fee ñëwoon ba mu nakaan ba mu naan laa ilaaha illallah mu ngay dégg ndax ñoom ñu ngi dégg loolu ñu ngi sar ci loolu ma nag beneen mbir la beneen mbir la loolu beneen alchimie la loolu beneen alchimie la transformer la pierre en or ba tey xol bi la def ba tey xol bi la yaa ko wax ñaari noonu ñu doon xuloo sànq Moussa ñaari noonu ñu doon kii di ko jox ku nekk di gisaan ay xeer mooy ruu gi ak xol bi rek ruu gi ak bakkan bi mooy ruu gi ak bakkan bi ñoom ñaar dong la loolu rek la wallaahi mu am
ah. mujjantal bi mbokk Moussa moo mujj ren di mbokk moo mujj ren di mbokk Filaasa moom loolu la waaye fekk ab yonent bi muy sotee fekk sa benn xaritam di sot mu di xeex mu dóor kii mu dee mu daw déedéet benn xaritam ba mooy ruu gi noon ba mooy bakken ba waaw moo tax li nga wax dëgg la alxuraan yëpp moo tax fa tabaarakallaahu ma wax ak ñoom di wax ak ñoom ba mu yàgg am kenn ku ma dama dugg seen birib yooyu kenn ku ne ma kanaa yow doomu yàlla nga billaahi ku ne ma kanaa yow tu es fils de Dieu non mu ne ko romb naa foofu daal romb naa daaw daa ngeen jëf waaw daa ngeen jëf daal bi neex na de ah. waaw lii rek la amul leneen noo ko waxee la vie est belle souriez la vie est belle souriez kon loolu moo am solo yàlla yàlla defal gudd wér rek wér kat waaw wér kat rek moo tax mbir yi sew la mbir yu sew la xoolal koor gi rek xoolal yonent yàlla Isa ibnu Mariam bi ko yaayam juree si taatu garab gi ñu koy jox si xobu garab yi mu ne ko damaa woor di jël si xobu garab mu ne ko damaa woor te mi ngi am meret damaa woor ak meret jur doom ñu ne damaa woor moo ne dafa nekk si koor sama dafa nekk si koor moo tax foo ñu setantal lan mooy culture arabe ci biir téere bi lan moo si lu nekk astronomie lan moo si lii lan moo ci lii xam lan moo ci waxi yàlla li yàlla wax huwa nazirun wa basir alfa lii xëpp la lii mbégte la ñi war a dem àjjana dama tey du ma nekk fii naa Omar Sarr àjjana quoi dama la xaar mais may gars yi dinañ gën a kawe quoi àjjana am na boo xam ne mu gën a góorgóorlu fa ma ñëw man mis xaala sarati ni xëy na yar dëgg di ko digal quoi mais moom àjjana moom moo àjjana dama koy digal huwa basirun ki xam yàlla doo ko xuppati dama koy digal nga xam ne hey waaye aada ñu gën a posté rek ci gën a gaaw ñu dañ maa koy ndax rek ngay dëgg nga daan bay finance bay dëkk ak man ba faw muy dëkk quoi di gën a góorgóorlu kii nag kii xam ne xamagul yàlla nga ne ko bàmmeel gis nga boo deewee bañ dugal la bàmmeel ñu jël sa ruux gi ay soob la amul ça n'existe pas du dëkk amul mais alxuraan basirun la ak nasirun lu bari ay léeb la lu bari ay junj la ay léeb la ay kado la ay kii la quoi du ñu lay def ay xaw ma lan ñu xam ne ñoo ko tegal nii pour nga xemmem rek mais du loolu le vrai but c'est l'esprit de Dieu. Le vrai but c'est l'accomplissement mais nga dellu ba di moom mu di yow fa àndaa xuwa wa xuwa àndaa Cheikh Tidiane mu ne ba mu yàgg ma di man mu di man ma di moom mu di man fa kullu juz'i wa juz'i kulli sama lépp di sama lenn sama lenn di sama lépp sama lu njëkk wa xuwa aaxiri awali aaxiri fasaara awali aaxiri fasaara awali aaxiri wa aaxiri awali sama lu mujj di sama lu njëkk foofu taara waa am sama lu njëkk di sama lu mujj waaw ba suñ ma laajee min alfa masilatin laa ajabtuka fi jawaabi waay bi ma laajee junni masala dama leen di tontu ci kenn yàlla ci kenn yàlla dama leen di tontu mu jigi nag ma doon misbaahu ab lamp bi leer
macha allah. kon loolu la ñu mën nuuru ala nuuru ak nuuru maanaam beneen mbir la yàlla na yàlla defal nag yàqin boobu. amiin li gars yi di wax course de fond daw ba gars yi sonn rek ñu ne continuer gars continuer daw mais loolu ma sonn ba nga tax nga dawal nga daw deuxième souffle ñëw yàlla nga yàlla defal. amiin waay. deuxième souffle ne noo xam dafa am deuxième souffle beneen mbir la beneen deuxième souffle daal nga def yàlla yàlla amoon deuxième souffle soo leen ko yàlla xam na ko yàlla xam na ko yàlla moo tax gars yi naan yàlla na day jege sa buumu xol ñu ne xol boobu gis nga ko ba tabaarkalla rek ba la beneen mbir la waaw kon nag yàlla na yàlla may nuuru ala nuur si nuuree ni ñaari leer ñi naan sariya la ak hakika déedéet waaw. sareetu Cheikh Moussa mooy dafa dame eggul dafa dame njàmbe ko wax nañu waxal njàmbe li mu wax man sama yoon ci diw l'essence de njàmbe l'esprit de njàmbe laay defar wallaay wallaay. barki Cheikh Assane wax dëgg la. yàlla xam na ko je l'esprit de l'esprit yàlla xam na ko njàmbe ma wax ko benn waaye naan njàmbe moo la jublu jaamu yàlla moo ne du ko mënoo fexe ba mu doon ko effectivement ci ay chantier ne ñi kii nañu julli ñi kiiwul ñu respectante ndax njàmbe loolu la wax ku nekk nee na yaa xam ne sa bopp muus ku nekk na dem jàpp aw jënam te yem si aw jënam te xam ne jën waxaa jëmu jàpp mën na ko leer mën na ko reer bu ñu xool jën wala si bu ñu xool jën keneen xanaa du jàmm lii laal la ba jàmm Cheikh Moussa Cissé nee na islam waaye sharia nee na dafa dabe lii la wax de nga ne du jàmm yàlla nga ne ma jàmm yàlla la maa la Cheikh Moussa nee na dafa dabe Cheikh Moussa moo ko wax mu ne dafa dabe te eggul na nga ne ma mooy moo di jàmm yàlla yow foo ngay teg foo xamee yàlla lépp jàmm yàlla moo tax dañu def attention jaamu yàlla dafa am fu mu toog liggéey yàlla dafa am fu mu toog leneen ak leneen dafa am fu mu toog yàlla lii nag maxaaba la yéen maxaaba ngay am maxaaba li mooy maxaaba ak xidma yow bu ñu ko deful nii ni ñu ko defee nii day xaw a doy waar parce que gis nga daaru bi moom exemple gis nga puissance bi am bëgguma jeexal ci ay lu xaw a sama gars yi quoi mais kii moom ku fi jàngee société économie bi nga doon wax jàngi fi lu nekk lu ñu mën ko teg amul gis nga lii nii li fi ñëw nii mënoon na développé li ñu fi def nii mënoon na développé tout ci beneen mbir la maanaam marifa jeexitam mbir la de waaye nag warmaal dañ ko warmaale njàmbe ba dañ ko warmaale njàmbe dañ koy pas yëkkati mais warma moo yëkkati ba tey warma mooy ma ñëw toog fi jógee fee ñëw toog sol lu weex nga dema toogal lu weex yi leen teral rek yëre bi rek leen teral nga jógee fee yor sol lu weex yor karaw bu weex ñoo la ñu jógee fee ñëpp na borom xam-xam ñoo la toogal loolu mooy warmaal kon dañuy ñëw warmaal dëkk bi warmaal ko borom dëkk bi nañ ko warmaal ko borom dëkk bi te bu ñu xoolee dañuy gis nga warmaalante bi ay waay nañ dëkk foofu nañ fa dee nga ne lii benn kii la quoi escale bu ndaw mais nañ fa dee ku dee ci baat bi nañ fa dee fa tabaarakallaahu jaa ngeen jëf jëfati yal na yàlla gërëm yal na yàlla barkeel fi jamono toll moo xaw a doy waar dafay laaj ngeen am fulla njàmbi bu baax a baax fa tabaarakallaahu suñu xool seen sant ñëpp di naan ñëpp nag ñu fi ñëwoon ñëpp dellu si jàmm barki Mawlana Cheikhuna Cheikh Al Assane Diouf li ñu fi wut si muy sant ak gërëm ak mbégte ma am nañ ko ba pare waaye moom jamono bu nekk sax moom la ñuy wax moom la ñuy toogaale fu ne mooy àjjana bu la leer yaa nañ fa dinañ fa dëkk waay ba ñu yor si yox mu leer loolu foofay dëkk bi
foofay dëkk bi fa tabarakallah bu jàng ngeen jëf yàlla yàlla gërëm barki Mawlana Cheikhuna Cheikh suñu xol seet na kontaan nañu trop gis nañu itte bu kawe bi te lii rek la waaw lii rek la deuxième suuf fa li dafay soxla deuxième suuf li dafay soxla kon nag lenn mënu ko lu dul gis nga ko fa tabarakallah bu nii rek waaw jàng ngeen jëf jàng ngeen jëf jàng ngeen jëf jàng ngeen jëf ci déwénati